salaam sama gars yi maa leen bëggee di leen ñëw ku nekk sa tur ak seen di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo bon les gars tey dañ ñëw si vidéo tey nag dama leen won nu ñu amee Fernando Torres gratuitement donc gars yi balaa ñëw continuer vidéo maa lay wax nga like vidéo nga partage surtout nga abonné gars yi abonné leen ñu jéem a matal 5000 abonnés balaa fin du mois donc gars yi abonné leen voilà léegi nag pour xam nu ñuy jëndee Fernando Torres et tout yooyu yëpp maa lay wax nga seetaan vidéo mu jeex tak boo bëggee xam nga topp étape par étape ni ñuy def ba am ko gratuitement saa nga jënd pièce déglu leen baax saa nga jënd pièce nga am ko gratuitement donc gars yi voilà tout d'abord dañuy dem événement boo duggee événement am na mooy événement bu gars yi xewal mooy smart assist événement c'est-à-dire mooy événement mooy commande intelligente boo joué premier bi 30 pièces lay may man joué naa ko pare moo tax après beneen bi 30 pièces bi mujj 40 pièces loolu yëpp boo ko boolee day def 100 pièces lay def gars yi 100 pièces facilement nga léegi italien club bi mooy chaque semaine 50 pièces yu ñuy joué événement chaque semaine voilà boo joué 50 léegi après da ngay am 150 pièces léegi gars yi li si gën a garaaw mooy bi beneen bi ñu amee pièces moo gën a yomb en fait mën nga dem objectif jëlee ko foofu noonu objectif parce que boo joué objectif boo matalee 16 da lay may 100 pièces mën ngeen dem ngeen xool peut-être que tamit am ngeen ko ba pare mais chaque jour seetlu ngeen ne eFootball day may comme démb 50 pièces tey 40 peut-être affaire bi xool ma ko noonu mais chaque jour di nga am ay pièces donc gars yi voilà loolu kese la woon boo leen ko defee di nga am Fernando Torres donc gars yi merci si li ngeen seetaan vidéo bi ma lay wax ngeen like ngeen abonné te bu leen fàtte voilà partagé leen vidéo bi gars yi partagé leen vidéo bi gën a mën a jëm kanam jaajëfate